ñun ñu ngi fii ci permanence bi demuñu ca jumaa ja Ousmane Mbàkke lañ koy xaar Touba yëngaluñ fa dara ndax ñun ay taalibe lañ chaque jour ñu wax ko Serigne Touba moo ñu gënal Ousmane Sonko kon ñun ñu yëngal dara ca jumaa ja ñuy def loolu du ñun yéefare ñoo fay daje yéefare Benno Bokk Yaakaar yi comme ni ma koy waxee ñi nga xam ne gëmuñu dara gëmuñu Serigne gëmuñu yàlla gëmuñu dara ay yéefare lañu ñoo fay daje du ñun. waaw bisimilah inna waliyallah bisimilah barke sëñ Touba ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp national international ñëpp ñi suivre actualité bi xew Touba mooy li nga xam ne mooy ñëw gi président Ousmane Sonko war a ñëw Mbacké mu mel ne dafa tiital mbooleem kuy opposant tiital ki nga xam ne mooy président de la république muy président Macky Sall mel ne tiital na ko ba lekkatul naanatul ba amatul sago sax ci warma ji mu joxoon Touba xotti nañ warma ji ngir liñ xottee warma ji mooy président Ousmane Sonko am na droit ñëw Touba fekk militant Touba yi Touba ñu wàcc sargal ko mitin ñu toog ba ne suba la mitin bañ wàcce suñu matériel ñu ne mitin bi autorisé wuñ ko d'accord mais nag Ousmane dina ñëw Touba ànd ak militant yi dugg ruq par ruq ku mu war a dem dina fa dem siyaare ànd ak militant yi kooku moom képp ku taxaw ne da nga koy gàllankoor taxaw nañ pour jëflante ko ak yow nee na nag dañoo fay ay nit ñu ngi ca jumaa ja loolu ñoom la suñ mënee xotti war may jumaa ja ñoom la ñun xotti wuñ war may jumaa ji te duñ xotti war may jumaa ji gis naa nag ku taxaw naan màggalu sëñ Fallou gi te moom war maalul sëñ Fallou ndax tooñ na sëñ Fallou téeméeri tooñ ak juróom-ñett fukk te loolu dina leer ci kanam moom xam na boppam moom xam na ki ñuy waxal moom xam na wax ji ko moom ki moom wax ji xam na boppam tooñ na sëñ Fallou téeméeri tooñ ak juróom-ñett fukk moom mi taxaw di wax ak koppateem dan kuy xamal ne kilifa da ngay jàng yaru am discipline yar bi ñuy woote ci taalibe yi moom moo ci war a jiitu moom moomu kon na xam ne pare nañ pour Ousmane Sonko ñëw Touba siyaare ku mu bëgg a siyaare taxaw fu mu bëgg a dem fa képp ku taxaw da nga koy gàllankoor na nga dëggal sa bopp waaw muy sang muy pôle. jërëjëf Ndiaye Touba comme ni mu ko waxee ñoom nag delluwoon ginnaaw benn yoon fas yéene nañu ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko wàcc ci fii nga xam ne moom moo di ci diwaanu Touba ngir rek ñu mën a amal li nga xam ne moom moo di seen manifestation dante ne préfet bi sax daal dinay annoncé ne loolee mënatul daal di nekk wante itam ñoom la ñu xamle du leen lu dul danañu amal seenu meeting comme ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko daan defee wante itam ñoom nag ñu jàpp ne la leen tiital du leen lu dul foofee nga xam ne nag gis ngeen ko ndaw saa yaa ngi noonu gis ngeen ko noonu. les Linguère de Pastef. waa ñun waa Linguère de Pastef ñoo ngi nii nag xeex rek fas yéene xeex. daa mas a yomb bu fa yomb nga du yomb. waa asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Touba ak Mbacké maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di wax ni nag li xew moom jëruñu ciy dellusi li xew jëruñu ciy dellusi ndax ku ne gis na ko ku ne gis na injustice bi ci dëkk bi ak tooñ yi nga xam ne démb tooñ nañ ñu ko ndax ñëw nañ di mobiliser ñu jàpp suñu leader jàpp suñu ñaari leader dem leen yóbbu leen fee di leen garde à vue te xëy na suñ ko xeexalutoon suñu bopp démb dinañ fa fanaan mais gassa dafa tàmbali gassa dafa tàmbali ma bëgg nag ñun jigéen ñi mesure bi bu kenn des jigéen ñi nañ jug faj lii dama ne Touba tey bu benn jigéen tëdd na jigéen ñi génn ndax injustice bi ñun lañ ko teg ko suñuy jëkkër teg ko suñuy doom mu yàgg loolu te metti dama bañ ñu bàyyee ko xale yi ak góor ñi ñu leen di jàpp di tëj dama bëgg jigéen ñi jug jiitu ca kanam ñun ñëpp ñu dagg topp leen lu ñuy def ñu ko ñun jigéen ñi góor ñi dañoo sonn nañu taxaw dëggal suñu bopp liñ ñu def démb ku ne xam na ni injustice la tey rajo boo tijji lu ñu naafeq wax nañ ci li xew xam nañ ni li xew ni mënoo nekk si dëkk di wër fu la neex ne keneen du am droit boobu te ñu bokk Sénégal lépp Sénégal lay xewe ñi ñuy tooñ ñun xam nañ leen si xam seeni kër xam fi ñu dëkk mais ñu ànd ak suñu muñ ak suñu dal di ñu tooñ chaque jour mitin rek lañ woote xam nga ku xëy def weexam bii def jàmmam la def kon nag nañ ñu bàyyi ci suñu jàmm ji buñ bëggee jàmm ñun jàmm rek lañ woote lii laa wax. waa asalaamaaleykum ñun ñooy femme de Ndeer yi ñun nag gassa la rek
comme ñun dañoo woote gatsa na commencé fii ñu commencé ko Mbàkke gi gatsa bi commencé fii ndax loolu mooy li ñuy gënal loolu mooy li ñuy neex ndax ñun dañoo ñëw di meeting def dugal suñu lépp lu ñu war a am ñu dugal ko ñu war ñoo nangul suñu meeting ñu ne duñ ñu ko nangul kon ñun tamit duñ ko bàyyeek ñoom fii ba suba buñ koy raag ñu raagante koog ñoom mais meeting bi kenn du ko fomb dañ koy def par la force ndax ñun ay patriote lañu dañoo bokk ci dëkk bi mënuñu cee bokk ñu ciy génne naan ñii ñoo war a def ñii ñoo wërta def barki démb lañ dem Thiès def fa lañ fa war a def ñun ñu war a nekk suñu meeting ñu ne déedéet yéen doo leen meeting pour lan waa Thiès dañ ñoo gën wala waa Thiès dañ ñoo gën a doon ay dañoo bokkul ci citoyen sénégalais yi ñun dañ cee bokkul léegi nag ku doon patriote yaay nit ku bon ki ku doon patriote yaay nit ku yées ki ku doon patriote doonootoo sénégalais loolu nag dinañ ko xeex tey ba mu jeex tàkk dañ koy xeex ba mu jeex day dakk fii lay déclenché nag xeex bi Mbàkke gii lay déclenché. waa mbokk yi ñu leen ñu di leen ziar tey boo leen gisee suñu taxawaay bi ñu sañ sa ba jekk xam nga ñun woote wuñ pour xeex ñoo ne bu doon dañoo woote pour xeex ñu tas musóor rek fas yéene defanteeg ñoom gatsa la ñu woote dañu war a bàyyi ñu def suñu meeting ñu ay citoyen sénégalais comme ñoom ñu am droit comme ñoom ñu amee droit Macky Sall mi ngi def tournée nu mu ko neexee duñu bàyyi ñu def suñu tudd ni mu ñu neexee lu muy ragal bu ragalul woon ma ni Macky bu ragalul woon dañuy bàyyi ñu àggale suñu meeting ragal moo tax mu créé fi li lépp ñun nag pare nañ pour lépp ñu ngi toog di ko xaar di ko déglu pare nañ pour lépp gatsa la ñu woote day am par force par la force kenn mënu ci dara laa la wax pare nañ pour lépp nag ñu ngi toog di leen xaar ñoom ñi nga xamante ni si ñoo deful dara ci réew mi ñoo attana teg seen bakket asama ak ñun pare nañ pour lépp na ñu ngi toog di leen xaar di leen déglu. ku war a jëlaat yaa ko teewaal. danga koy teewaale. salaamaaleykum waa Touba ñu ngi leen di nuyu ci turu musique Touba waa musique Touba ñu ngi nii taxaw kenn manqué wut ndax tey suñu xol dafa fees depuis démb ba tey ñu ngi jàpp suñu autorité di leen tëj dañ ñoo sànni lacrymogène ba ñuy bëgg a dee démb te defuñu waxuñu toog di soutenir suñuy politiciens di leen jàppale ñu tëj leen ñu taxaw ci buntu bi xeexuñu defuñu benn violence ñu indi ay camions yoo xam ne ëpp na 10 camions ñu sol ko ay policiers ki gendarme fees del fi ñu fekk la fi ñu toog lañ ñu fekk sànni ñu ay lacrymogène ñun ñëpp ñu ngi nii di bëgg a dee jigéen ñi mënatuñoo wax fi ne nii nag dañoo sës dañoo dem ci mbirum gassa fi ne nii seetaanatuñ góor ñi seetaanatuñ jigéen ñi ñun musique Touba waa Touba takku nañ taxaw bu yàgg bañatuñ dara lu mu ci bañin bañuñu ko ci ndax ñun jàmm rek lañ woote moo gën a xam ne Mbàkke moom su ko bàyyi woon ñu meeting fii mu jox ñu autorisation day wàcc ba zéro lañ gis Kër Massar lu ko raw ndax bu dee massifié ñi ngi massifié bu dee liggéey ñi ngi liggéey Pastef Touba mooy number one ñun li ñuy def nëbbuñu ko làquñu ko dañ koy sellal teg ko ci temps ak heure ndax Touba ñëpp dañoo bëgg Seydina Ousmane mu sell bi bañuñu ci dara nag bañuñu ci dara pare nañ bu yàgg jigéen ñi góor ñi fu ñu wax rek dinañ ko suul ñun waa musique Touba bañ paree yàgg na kii nag lañ joxe def nañ suñ testament pare ak waa GPS bañ paree yàgg na duñ ci bañ dara nag def nañ suñ testament yàgg na gasta fi mu ne nii moom ñu nag moom rek ba Mbàkke boulevard ba ñu wàcce ko ba zéro lim bañoon moom dina am ful lay bañ te ful bu ko raw dina ko am ndax xamul ne Sénégalais lenn lay bañ ku néewal doole nit te moom nag fi mu ne nii nag dafa sës suñu xol yi jeex na injustice bi dafa doy jeex na tàkk Touba moom Seydina Ousmane mu sell moo ko moom jeex na tàkk. waaw comme ni ngeen ko déggee Mojib Touba famille ñoom nag ñoo doon wax nag di gën a feddali seen engagement fii ci président Ousmane Sonko gis ngeen ko nii ba tey bu ko defee dañuy daal di Soxna maa leen di ziar baax di leen bëgg di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ñaanal xalifa bi di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal
képp koo xam si yaa ngi bëgg Ousmane Sonko rek dina ñaan a jàmm mais ñun nag wootuwuñ violence jàmm lañ woote ci réew mi am nañ droit nag posé suñu leader bëgg ko procès bi nga xam Ousmane Sonko moom la teg am nañ droit ñun fekk si ko si mais ñu bëri dañu yaakaar ne Ousmane Sonko moo ñu naan defal ñu def non non ñun ndaw ñi ñoo engagé wu xam ne réew mi ñun ñoo ji ndax parce que réew mi Abdou Diouf ñëw na fi nax suñu maam yi nax suñu baay yi Senghor ñëw fi nax noonu Ablaye Wade xaw ubbi xale tuuti Macky Sall ñëw yàq réew mi yaa ngi dégg Ousmane Sonko nag dafa ñëw teg ay procès ni lii ak lii ak lii la ku ne xam ne waa Touba ndaw ñu bëri amuñu liggéey Dakar ak fépp booy dañuy xëy di taxawaalu soo ba ngoon amuñu liggéey am réew nag fitna yoru ko parparlo yoru ko liggéey moo yor am réew ñëpp war nañoo gis seen bopp ci mbay mi xale yi amul liggéey war nañoo xëy nekk ci mbay mi di liggéey ñi jàpp fi njàpp fi mais réew mi tey jii nii seen i ñoo engagé wu nekkul ne Ousmane Sonko nañu xam ne loolu dafa war a leer ñu bëri nañu yaakaar ne Ousmane Sonko moo naan ndaw ñi déedéet Ousmane Sonko ndaw la Sénégal gi la jànge mos a génn réew mi jànge ay doomi Sénégal la ñuy jànge doomi Sénégal la demul men réew di fa investir ci am réewam la nekk ñun ndaw ñi ñoo engagé wu bi ne lii day jeex sàcc alal réew mi dugal loo xam si ne sa yoon nekku ja ñun ndaw ñi loolu lañ bëgg mu jeex fi ñun ñi kenn ku ne am liggéey boo xëyee ndax gis nga Sénégal ndaw ñi bi amee liggéey kenn kon dugal yoonu nekkut kenn kon doo soxla alalu jàmbur ndax da ngay tal sa liggéey mais tey jii boo gisee tax nit ñi dugg si loo xam seen yoon nekku ci ñàkk liggéey la boo yi bëri isaa yi bu ñu xëyee ñi ngi tëdd nelaw xam nga nag neexu ba neexu xëy di yeewoo si kër gi sa baay ak sa yaay ne la indi ne la léegi lii yaa ko war a def te mënoo koo def ngay dugg si gaal yi man ak seen mel na man buñ génn réew mi naan dañuy dem ci gaal yi lañ toog Sénégal gii topp Ousmane Sonko mu teg projet incha allahu ñu fal ko 2024 mu nekk président ñu teg ay projet ñu anam mu liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen bëgg di kontaan ci yéen di leen xamal ne bisu tey bii xare la képp ku koo daw doo gor Ousmane Sonko gor la faaw ñu xam ne ñun ay gor lañ comme moom combat bi ñu ñuy woo procès bi mu ñuy woo dañ ko ci wuy si ba mu jeex tàkk ay jeunes lañ te jeune nag leen rek moom moo ko mën a xeexal réewam parce que bu fekkee da nga ne ci réew mi melu ne mu war a mel ngay daw res wala ngay bàyyi nañ ko moytu ñun ñëpp nañ taxaw tey ànd ak moom ba mu jeex duñ daw dara tey incha allahu rabbi kii la ñuy laaj amul lu ñuy daw nag bu jaree suul nañ ñu suul ñoo ko sell gi fu mu yem neex ñoo moom tànk ak tànk mbagg ak mbagg incha allahu rabbi duñ daw dara képp koo xam ne yaa ngi Touba fii bu dee porte ngeen woote mi ngi ci yow nga génn ñëw ci combat bi tey combat la de parce que dañ ñuy jaay doole te jaay doole dafa war a jóge ci réew mi injustice bi dox ci réew mi dafa war a jeex nañ dem ba jeex tey kenn ku ne ku toog sa kër daal ñu ne gaa yaa nga ca taliba di rayante nga toog boo nee patriote nga du ma toog patriote dëgg day génn wane boppam amul lu ñu daw maam Thierno dem dëkk Touba Daaru Manaan dawuma dara maa ngi ci combat bi dem ba jeex bu jëree ñu faan kaso nañu faan kaso tey mais amul reculer amul teggi tànk ku seliki dañoo woo yox ñu wan ñu procès boo xam ne gis nañ ne bu ñu demee dañuy am ndam te lii ndam kese la ndam laa ngi commencé xeeñ nag Bawol gépp nañ génn amul Mbàkke amul Touba na fépp yem waaye Yewwi Askan Wi ñëpp a ngi ñëw fu waaye nekk ba li ngay def nga ñëw te xam ne combat bi du yomb tey Pastef ku sell ki Ousmane Sonko mi ngi ci yoon na ñëpp génn ku julli juma daal bul añi tey amul añ te ñëpp suur nañ dem ba jeex combat rek lañ wax gars yi mi ngi noonu dem ba jeex kon. salaamaaleykum sëñ Fallou Mbacké la sëñ Fallou Cissé Mbacké responsable politique fii ci Touba di jiite mouvement boo xam ne ñu naan Touba suñu yittee yéen waa mouvement bi yéen a ngi may woo naan ma ndax mbir mi am na ku ma gis fii ma taxaw xam ne mbir mi am na fii ay sëti Serigne Touba ngi fi ay sëti Cheikh Rafa la ngi fi ku sell ki départ na Dakar depuis 10h20 départ na Dakar day ñëw siyaar ci xalifa général Baye Fall bi woo naa léegi Omar Seck mi nga xam ne mooy bëkk néeg bi mu ne ma sëñ baa ngi jaanatu nee naa ko ñu ngi ñëw mu ne ñu ngi leen di xaar kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a war di yàq di génn ay di def ay TikTok di def ay direct naan affaire bi amul affaire bi am na de kenn dong moo tax du am muy yàlla moom dong moo mën a tere mbir mi am ay sëti Serigne Touba ñi ngi fi ay sëti Cheikh Rafa la ngi fi am na ñu jógee Dakar ñi jógee Fatick ñi jógee Ziguinchor ñi jógee Mbour ñëw ci mbir mi dañuy wax ne Ousmane Sonko suñu bakkan bi Ousmane Sonko moo ñu ko gënal nit balaa laal Ousmane Sonko na jaar ci ñun sëni Touba yi ak Mbacké yi te so Ousmane Sonko dafa bëgg waa Touba dafa bëgg waa Mbacké léegi nag loolu ñun ñoo koy wan tey amul fubal yi xale yi yéen bëgg ngeen fubal trop mais tey amul fubal yi tey amul lenn jumaa ja ñëw tourné ñëw fii na ñëpp ñëw ngir yàlla lii tey jii teeñ war a buumu njàm tey la war a commencé jeex ci diggante Mbacké ak Touba
juumu njaañ teel a war a jeex ci diggante Mbàkke ak Touba na ñëpp ñëw añ yaa ngi fi sama kër ñu ngi fay togg ay añ teg nañ ñetti mbana tali bees lay jógee ñëw fii ci sees bi après na ñëpp ñëw fii la ñu añee incha allah bu rabbul alamin wasalaam jërëjëf. waaw c'est bon c'est bon waaw salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax man la Saliou Ndiaye di coordonnateur JPS Mbacké JPS nag ku ko wax xam ne mooy la jeunesse de Mbacké ñun jeunesse bi jeunesse de Mbacké laa wax de ak jeunesse yeneen département yi nga xam ne teew nañ démb lañ ñëw jàpp ci liggéey bi tey nag pour joxe seen bakkan pour joxe li nga xam ne mooy ñu pour Sénégal ñu jot suñuy àq ak yelleef yi nga xam ne Macky Sall daf ñu ko xañ ndax injustement lañu bañalee suñu meeting sous prétexte que amut ay résidence ci demande bi sous prétexte que 3 signatures daf ci war a am loolu nag ñu ne du dëgg du yoon ndax am na fi ay meeting yoo xam ne organisé nañ ko ci 2 signatures ñu wax ne préfet de Mbacké bu fekkee dafa lump daf ñu wax ñun jeunesse bi nag pare nañu ñun bañ pare du tay de bañ defee suñu testament du tay dañoo pare pour joxe suñ bakkan pour Ousmane Sonko boo xoolee yeneen communes yi wala yeneen département yi waa Kaolack waa Kaffrine waa Dakar ñoom ñëpp ñu ngi fi tey jii ànd koog jeunesse su Mbacké bi tey jii pour que Sénégal jël li moom pour que Sénégal ñu dagg buumu njaam gi kon daal ni ngeen ko gisee nii rek mbooloo mi wane na ko jàpp leen ne tey jii Ousmane Sonko dina ñëw def méga meeting fii ci Mbacké te kenn du ko xañ ana la jeunesse ndax pare ngeen ma ne ku pare pour Seydina Ousmane Sonko joxe sa bakkan tey kon nag yéen ñi ñuy seetaan nekk ci diggante Touba Mbacké ak ci yeneen communes yi génn si leen ñëw fii rejoindre siège Pastef Touba xam ne tey jii dañuy def suñ caravane convenablement képp ku ñu empêché nag ku ñu bëgg a empêché ñu def suñ caravane nag jàppal ne danañ ko jàmmarloo ak yow nag waaw kon nag mi ngi noonu message baa ngi noonu ñu génn si wasalaam. Macky Sall du xool ne ko ñëpp bi xool Macky Sall nee nga mu xool lii. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu patriote yi fi daje lépp waaw Macky Sall moom li may wax moom bëriwul ndax Macky Sall mënul nekk kees di def ay tournée di def lu ko neex bëgg a xañ président Ousmane Sonko ay droit am loolu nag ñun duñ ko nangu déggoo lu ma la wax patriote yi nag ñu ngi ñëw des nañ Macky Sall maa ngi lay lancé benn message déggoo lu ma la gi nga jàmm Sénégal sa loxo la nekk da ngay mën a bàyyi président Ousmane Sonko mu eggale ay activité am munoo ko loo bëgg na la si fekk si ñun déggalu ma la wax ñun teele nañ suñu bakkan déggalu ma la wax fii ku dee doo dunda damaa bëgg patriote yi dawal seen bopp xam ne Macky Sall moomul réew mi fii du dëkk royaume ba lu ko neex lay def na may président Ousmane Sonko jàmm gi nga dëkk baa ngi foo tourné ay homme de tenue la nga homme de tenue yooyu soxla wuñ ko fii gi nga homme de tenue xam la moo tax ñu teg leen Sénégal sécurité doomu aadama yi mais munoo yow yor ay homme de tenue yoo xam ne fekk président Ousmane Sonko amul lu muy def rek doo leen génne ci dëkk bi dëkk baa ngi nii insécurité bi bëri fi chaque jour nga dégg rey nañ ni daaj nañ ay magasin jàmbur agresseurs yi nekk ci dëkk bi du def leen lu mu war a def rek yow doo génne homme de tenue loolu mooy lan lii ba kañ Macky Sall jàmbu Sénégal nag say loxo la nekk ñun da ñuy mën a bàyyi xoolal ñun nekk si liñ nekk nga nekk si li nga nekk munoo ko déggalu ma la gasa bi moom commencé na te boo defaloo tey lay commencé ñun moom tey la nañ suñu bakkan bu yàgg loolu bàyyi si xel bu baax waaw ndax ñun fii patriote gisoo si tapet gisoo si ragal loolu laa amoon lu ma lay lancé nag présenté waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Yaafi Ndiaye madame Mbacké may coordonnatrice Mujib Mbacké waaw tey ñun amul demi mesure benn slogan lañ am mooy gatsa amatul demi mesure nous sommes dos au mur amatul masla amatul dara suñ président Ousmane Sonko dafa def testament ñun tamit da nga def suñ testament suñ président Ousmane Sonko nee na egg na terminus ñun tamit ñoo ngi terminus amatul masla amatul laamiso dañoo sonn nous sommes fatigués nous ne voulons plus de Macky Sall qu'il dégage qu'il quitte ce pays dañoo sonn ci moom te gis nga intimidation bi mu waxuma góor ñi de mais ñun jigéen tiitaluñu jaaxaluñu ragaluñu dawuñu daayuñu tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko tey lañ ko gën a topp su fekkee dafa bëgg guerre à la guerre comme à la guerre waaw gatsa amul demi mesure voilà ñoo ngi nuyu presse bi di nuyu assistance bi fi nekk tey maa ngi tudd Coumba Ndoffène Diouf jógee Fatick bokk ci JPS bi ñu woowee JPS zone centre nag boo gisee li tax ñu mettre ko en place dañoo gis que ne zone centre bi président Macky Sall daf ñoo yeb ba mu ëpp te Fatick ak li ko wër jox na ko lépp li nga xamante ne moom la ko war a jox
et Fatick fidèle à ses valeurs nag lui fera face ci tentative bi nga xamante ne dafa bëgg a liquider le président Ousmane Sonko pour empêcher ko mu nekk candidat en 2024 looloo tax ñun ñu dagg suñu yite yëpp teew fii Mbacké depuis démb fas yéene jàkkaarloo ak moom bu fekkee dafa bëgg a jaar si kanamu si kaw président Ousmane Sonko ñun nag pare nañ président Sonko du ñu gën a gore parce que il a sacrifié toute sa vie sacrifié carrière professionnelle am sacrifié famille am lépp ngir ñun kon ñun tamit dañ koo war a delloo njukkal bu baax a baax loolu tax tey ñu taxaw tam ne président Macky Sall lim nga xamante ne moom la naal comme projet muy gantal président Sonko mu doon candidat wala mu dugal ko prison na xam ne président Sonko lekkuwul pare nañ tam pour joxe suñu bakkan bu fekkee dafa bëgg a jaar si ko am pour vraiment empêcher ko mu doon candidat may ñaan jeunesse su Sénégal yëpp ak diaspora bi nañ gën a yokk taxawaay bi nañ gën a mobiliser wu parce que naam li ñu xeex bëri na mais li des moo ëpp solo li des moo ëpp solo boo gisee sax ma ko ça nous reste que 12 mois pour ñu dem élection te 12 mois yooyu lu na xëj na ci on a en face de nous des dinosaures ñoo xamante ne dañoo pare tam pour faagaagal le peuple waxuma la président Sonko rek mais rey Sénégalais yëpp bu fekkee seen famille kese mooy des kon loolu noonu vraiment kenn warul taxaw di ko seetaan ñu remercier waa zone centre yëpp waa Kaffrine waa Koungheul waa Mbacké waa Diourbel waa Kaolack ñëpp daal bàyyiwuñ kenn waa Gossas waa Foundiougne ñëpp a ngi fi waaw pare nañ tam nag bu fekkee nam dafa laaj ñu taxaw fi fanaan fi dañ koy def juste pour sauver le projet merci beaucoup. kon nag mbokk yi gis ngeen ko lenn ci patriotes yi ñoom nag ñoo doon réagir noonu di naqarlu bu baax a baax ci anam gi nga xam ne nag kii di Macky Sall daal dina koy def gis ngeen patriotes yëpp ñëw nañ ñoom ñoo ngi fii nii ci Mbacké ci permanence ki nga xam ne moom moo di bu Mbacké bi gis ngeen ko noonu en direct la ci Buzz 221 abonné leen waaye itam tey activé li nga xam ne moom moo di cloche de notification bi gis nga noonu ñoom gasta la ñu daal di woote ñoom nag duñu bàyyi benn yoon li nga xam ne nguurug Sénégal jamono ji ñu ngi koy def jëmee ko ci ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ñoom nag la ñu bëgg lu dul amal li nga xam ne nag moom moo di seen meeting nañu ko bëggee donte ne sax préfet daal dinay fomp li nu mel kon nag en direct la fii mel na ne patriotes yi ñu ngi ñëw bu baax a baax gis ngeen permanence bi nga xam ne nag moo nekk fii ci diwaanu Touba ci garage bi ñoom nag jamono ji ñoo ngi fi xumbu bay bëgg a dee bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di ci patriotes yi ñu continuer li nga xam ne moom moo di sunu liggéey gis ngeen ko patriotes yi ñoom nag jamono ji ñi ngi ci biir bu baax a baax di yëngal li nga xam ne bu ñëwee fu ñu jëmale foofu la ñuy dem xam nga bisu dund du bisu dee fii ñëpp def seen testament ndax xam nañu Macky Sall ku jàkkaarloo ak moom da ngay dund wala nga dee te teewul ñoo ngi nii démb ay lacrymogène lañ ñu doon dóor Mbacké jàpp suñu leader tëj jàpp suñu ñaari leader tëj mais tey bu ñu taxawul woon volonté kon duñ leen génne mais ñun dañoo taxaw ne ñun dañuy génne suñuy leader wala duñu ñibbi fa lañ nekk ba ay minuit fa la ñu fekk ñu soog leen a génne ñu soog a dem ñibbi kon xeex boobu dañ koy continuer te dina xam ne waa Touba la koy defanteel ñun duñu daw yootaa amuñu lu ñuy daw ragaluñu kenn dafa am loo xam ne nag danañ moytu mais ragaluñu moytu ak ragal dafa bokkul mais nit doo ko jàpp di ko sës di ko def injustice lu métti àdduna bépp di ko wax. Macky Sall ñi ko bëggoon sax bàyyi nañ ko ñëw ànd ak ñun. d'accord alors fépp koo romb si Mbacké gis nañu ay dispositifs si mel ne police bi ñu mobilisé teg ko si koñ yooyu. ñoom ñoo xam ñun loolu ndax combat bu également du nekk lu yeefin la. ñoom ñoo xam ñun loolu lijjantiwuñu ko. ñun suñu yoon nekku ci gisuñu leen sax ndax bu fekkoon gis nañ leen duñ ñëw taxaw fii wala buñ leen gisoon duñ ñëw taxaw fii te ñoo ngi ñëw taxaw fii kon ñun xooluñu leen parce que ñoom suñuy frère lañu ñii suñuy mag lañu ñii suñuy rakk lañu xam nga ñii ñoo bokk lépp ñii ñoo leen jur kon suñ mënee jàpp seen yaay seen frère di jàpp seen i mbokk di leen dóor nañ ko def mais ñun du tax ñu reculer seule la lutte libère fii boo xeexut duñu libérer suñu bopp fii ñi fi mas a xeex ñoo libérer seen bopp fii ku fi dëkk bu fi baax xeex nga dëkk bu fi baax xeex nga mais bu ñu xeexul nag duñu libéré wu ba alaa yow mi diini dootuñu libéré gis nga bii combat bu ñu rawee bu yeboo ku nekk nga génn dem sa yoon te xam ne pare nañ Sénégal pare na. d'accord alors jërëjëf mu ngi noonu ñu ngi ànd ak comme ni mu ko daal di waxee rek ñoom mel na ne jamono ji daal dinañuy déterminer mu bu baax a baax dañuy wéy rek dugg ci patriotes yi gis ngeen fii nga xam ne moom moo di ci siège bu Mbacké jamono ji daal dinañu xumb lool ndax lenn ci patriotes yi ñi ngi wàcc
ngir bëgg am li nga xam ne nag moom moo di information yi topp leen ñu fii ñu jox leen information yi nga xam ne nag moo wér te wóor gis ngeen ko noonu dañuy daal di yëngal. pour jàmmaarloog président Macky Sall yaakaar naa ni Macky Sall yow dafa mel ni yow doo xool ndax jeunes yi nga xam ni ñu ay milliers de jeunes yiy jël ay gaal yaa ngi dégg pour teral seen ndey ak seen i baay yaa ngi dégg kon ñooñu noonu du gendarmerie ak police nga leen di xoqatalee ñun jàpp naa ni yaa ngi dégg jàpp naa ni leneen lañ ñu war a xoqatalee ba mu des gendarmerie ak police wala dee yaa ngi dégg kon ñun pare nañ ñu ngi xaar président Ousmane Sonko lu mu laaj pare nañ pour def ko ci yaa ngi dégg dootuma xalaat a jël benn gaal wala may jël Méditerranée man ak ku ma déggal yaa ngi dégg ñu ngi pare pour jël sacrifier suñu vie pour suñu réew baax Europe les Européens dañoo liggéey seen réew ba mu mel ni mu mel les Asiatiques dañoo liggéey seen réew ba mu mel ni mu mel bu ngeen gisee Qatar dañ ko liggéey kon ñun population wu Sénégal ñun jeunesse su africain war nañoo mën a liggéey suñu réew yaa ngi dégg ba lépp lu ñu bëgg mu am fi waaw pareetuñ na pour dem fenn waaw na leer yaa ngi dégg kon nag xoxatal amatu ci yaa ngi dégg pare nañ pour jaay suñu bakkan président Macky Sall bu dee nag te joxe wuñ la woon nguur gi nii ñun ñoo taxawoon 2011 ne maître Abdoulaye Wade du ci am war nga askan wi war nga jeunesse bi yaa ngi dégg war nga sénégalais yi dana wex ci yow xatt nag boo laalee Ousmane Sonko te Ousmane Sonko nag seen calcul yëpp ak seen mercenaires yi ngeen jëli yëpp c'était juste pour éliminer président Ousmane Sonko ñun liir nañ seen activité seen intention bu yàgg ñun liir nañ seen intention il n'a qu'à nag arrêté ndax président Macky Sall président Macky Sall ñu ngi lay xaar fii Mbacké Bawol yaa ngi dégg président Ousmane Sonko nag bul tiit bul ragal yaa ngi dégg bala ñu laa dugal kaso milliers de jeunes danañ dee jeunes yi doon sacrifier seen i bakkan pour dem Libye pour dem Europe yaa ngi dégg danañ taxaw wan ne président Macky Sall moomul réew mi wasalaam. daal di waxee lenn ci patriote yi nag jamono ji déterminé wu nan baax a baax ne nag ñoo ngi fii ci permanence bu Mbacké ngir bëgg a wéyal li nga xam ne nag voilà comme ni ma ko tàmm di ko waxee rek ndax xam naa ñëpp xamee nañ ñu ci internet bi dañuy wax ne lii nii suñu droit ci la ñuy nekk ndax dañuy wax ne Macky Sall moom ma nga ca Thiès di def la ko saf ci réew mi kon moom moomu réew mi te chaque jour dañ koy wax ne ko xale yi àndoon ak yow 2012 xale yooyu ñoo màgg tey te xale yooyu ñoo engagé toppaat Seydina Ousmane Sonko nit nag buy nekk ci am réew di nekk ci am réew ba ndaw ña dikk ne la réew mi doyal nañ delloo ñu suñu réew da nga ñuy delloowaat liñ la dénkoon te bu ñu xamoon ne 2012 ba ñu lay fal boo ñëwee da ngay jël ay buum di ko takk ci suñu baat di jël di ñu toroxal du ñu dóor mel na ñun dëkkuñu ci réew mi wala ñun duñu doomi ay Sénégal dañ la wax ne la il est temps dafa jeex te Macky Sall ñi ngi lay xamal ne la Ousmane Sonko mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg moom mooy borom tarixa njub bi di dëggal di jubal te lépp lu la naa fekk jaral ba nga toog ci réew mi ñun jaral nañu ñun ñu nekk ci dëgg engagé ba des ci réew mi bi ci topp mooy Touba gi Serigne Touba moo ko moom te dañu lay wax ne la munoo jaxase Ousmane Sonko ak benn tarixa ndax dama naan Serigne Touba dane woon ay nit dane nit ci jikkoom laa koy toppee ak li mu baaxle moom laa bokk ak moom kon Ousmane Sonko li mu baaxle moom la bokk ak Seydina Ousmane Sonko bi ci topp nit nag dama naan la bu fekkee yow ñaari nit boo wootee mbooloo da ngay fay nit ñi génn te fii ku fi xool xam ne Ousmane Sonko joxul kenn dërëm fayul kenn jënduñu joxul kenn tiset kon war ngaa xam ne engagé nañ te fii ku ne jaral na la bu doon 50 000 paas nga ko nga jënd ñëw fii bi ci topp waaw taxaw bi ci topp mooy waaw may ma bi ci topp mooy fii ku fi taxaw da ngaa jënd tiset ak sa engagement bi ci topp mooy Seydina Ousmane Sonko mi ngi ci yoon wi di ñëw ñu war koo gunge dem julli ji jumaa ja suñu fa jógee dañuy dem ñu mitin Mbacké te suñu la waxee ne la gatsa tey lay jeex tey nga ñuy rey wala ñu rey la tey bi ci topp mooy mayetuñ la benn bis ngay annulé suñuy mitin te mayetuñ la benn bis ngay bëgg ñu xar suñuy droit buumu jaam gi nag il est temps mu jeex ndax dafa doy te xale yi engagé ñoo fi nekk te dama lay wax ne la su réew mi tàkkaatee soo jàppee ne yow da nga ciy mucc yaag sa njaboot yaa ngi nax sa bopp bu leen yaakaaree dañuy dem di taal ay Auchan wala ay station yéen a ngi nax seen bopp ci seen kër yi la ñuy ñëw gat sa lay doon ngeen taal ñu taal ngeen dee ñu dee Sénégal am jàmm ñu nekkaat ci beneen action bu baax. Adama Sonko moo doon wax nekk itam ku ñu ràññee loolu ci TikTok bi muy plaidel ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko bu ko defee dañu daal di wéyal li nga xam ne nag moom moo di sunu direct jëmee ko gis ngeen patriote yi jamono ji
gis nga leen fii ñoo ngi fii ci permanence bu Mbacké ngir wéyal li nga xam ne nag moom moo di li ñu bëgg mu di méga meeting bi nga xam ne nag annoncé woon nañ ne dañu koy daal di def préfet bi mujjee ko gàntal waaye itam ñoom la ñu bëgg du leen lu dul amal li nga xam ne nag moom moo di seen mbir daal di wax li nga xam ne moo xew ci réew mi. ndax ginnaaw bañ la nuyoo tey ñu ñëw fii nga xam ne moom moo di ci seen permanence bi ginnaaw ba ñu njëkkee ca terrain boulevard Ndoyeen bi gis dispositif sécuritaire ba nga xam ne indi nañ ko marqué leen loolu lépp yéen da ngeen di amal seen li nga xam ne moo di meeting ban am moo waral loolu. waaw ñu ngi leen di ziare seen internet yi di rafetlu seen taxawaay parce que ñu ne yéen ñoo bokk liggéey bi li fi xew ñun ñëpp ko gisandoo bind nañ suñu demande pour am autorisation pour def suñu méga meeting boulevard bu Ndoyeen loolu ñëpp xam nañ ko ñu xëy comme un jour préfet xëy daal ni carrément resté na ko parce que ñi président ci tappalee kese loolu nag du jàll fii Sénégal ñun jël dañu fay jaar légalement déposé suñ légalement mu ni carrément nag léegi du fi jàlle léegi nag li am solo mooy suñu président mi ngi ñëw après dina dem ziyaare xalifa général de Baye Fall bu paree dina julli ji te dañ ngi xaar bu génnee Touba dina ànd ak moom dajale en ful dem boulevard bu Ndoyeen lépp luñ bëgg nag fi la ñuy fekk pare nañ pour tout Sénégal kenn du ko jaay Sénégal kenn du ko jël li ko fooy ñun ñëpp ko bokk président Ousmane Sonko dafa am àq pour dox fu mu ko neex ci réew mi dafa am àq dugg wala génn pourquoi pas démb Pikine brigade démb ñu def seen meeting largement kenn tere leen ko président Ousmane Sonko boo ko def au niveau de Mbacké si département ñu ngi fi dal loolu fan la tege loolu nag ça ne passera pas du jàll te suñu bakkan bii lañ ci teg. gis nañ honorable député Cheikh Thioro wax ne dafa am ay nit yu ñu fay ñu dem ci jumaa ja di fa yóbbu comme ay militants Pastef naka ngeen gisee loolu yéen en tant que ay militants Pastef yi nga xam ne xëy ngeen loolu ñun xam nañ ko loolu waa kër ñàkk jom yi la xam nañ leen bu baax a baax ay booy yoo xam teguñu dara liggéey ñu xëy di taxawaaloo loolu nag bi ñu ko signalé ñu jël nañ suñuy défense ñun demuñu Touba na leer demuñu Touba ay taalibe Serigne Touba lañ ay doomi Touba lañ fa lañ juddoo fa lañ yar demu ba di ko yuuxoo ñun ñi ngi Mbacké di ko xaar bu demee julli ji ba dëpp bu ñëwee ba rond-point Mbacké fi lañ ngi xaar yóbbu ko boulevard bu Ndoyeen ñun loolu lañ def ku nekk biir Touba nag di ko yuuxoo jàppale ci waa kër président Macky Sall yi la ñoom ñoo ko pare bi def loolu mais du ñun xam nañ Touba lañ yaroo fi lañ màgg fi lañ dëkk. est-ce que dem Ousmane Sonko ci boulevard bi dina nekk lu disponible parce que gis ngeen dispositif sécuritaire bu am doole bi nga xam ne tey police amal na ko ci fi nga xam ne. sa waay ñun bu xaree ba daal ñëwaatoon dañuy bokk ñun suñu réew lañu xeexal amul lu ñu mën a tourné si liñ bëgg a def nañ ñu xaar ñu ngi ñëw luñ mën a dajale nañ ko dajale bu soobee yàlla dañu amoon ful te dinañ dem sa boulevard ba incha allah rabbi. jërëjëf Mor Diop jaajëf. merci beaucoup comme ni ko Mor Diop waxee bokk ci JPS bu Touba moom nag daal dinay jël ay engagement am comme ni ko patriote yi di defee ni ko patriote yëpp defee bu ko defee dañuy daal di dugg rek jéem a xoolaate ñeneen yoo xam ne danañu daal di mën a wax ci li nga xam ne moom moo xew fii ci diwaanu Mbacké mu nekk itam loo xam ne ñaaw na lool ci Sénégal bu ko defee dañuy dugg ngir jox leen image bi ñoom nag jamono ji takk nañu ba dëgër ngir amal li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting comme ni ñu ko daal di bëggee donte ne sax préfet bu Ndakaaru daal di nay dakkal lu ni mel. waaw waaw. Saalum teel waaw. waaw. waaw waaw. waaw yëg-yëg bi ma am moom la ñëpp am rek parce que depuis ku ne dégg na coow li nga xamante ne amoon na démb depuis bi ñu jàppee meeting mi ñooñu nelawatuñu parce que xam nañu ne meeting yu Mbacké bi day triplé bi am Kër Massar xëj na ñoom loolu la ñuy daw moo tax ñu teg seeni pexe pour bañ mu am waaye nag dara nag li naan li monsieur la mi naan gasta gasta rek comme te foofu lañ toll ak ñoom ñu gasta gasta rek te incha allah Dakar Louga ñëpp dinañ ñëw buñ ko interdit woon sax ñun dinañ jubilé fii dinañ yëngal Mbacké moom ba xam ne ne yëngu na moom loolu daal laa xam ne gis naa ko moom yëg boobu laa am. waaw. gis nañ dispositif sécuritaire bi nga xam ne wàcce nañ ko fa tey. est-ce que tamit loolu jàpp nañ ni luy mën a nekk lay wax. waaw non ñoom nañu yaru rek parce que ñoom lu ñu bëre ñun ñoo leen ëpp du dëgg te am naa yaakaar arme bi duñ ko jël di ko chargé suñu kaw ndax sànni ñu xeer taaluñu defuñu dara dañoo ñëw pour meeting rek voilà comme te pour meeting la defuñu dara man gisuma ne ñoom li ñu wàcceel fële war nañ ko mën a wàcceel te lii nag dafa am lu muy wane
te amaana yow ki nga doon xeeb naan ko candidat réseaux sociaux la tey ji moo la tiital ba tax na ñoom xamuñu lan la ñuy def mu ngi noonu fu mu nekkee ba ñu si dara daal waaw. gatsa rek jaajëf. gatsa lañu woote. soxna Bodor. moom moo di ca Yoff ñëw fii ci li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi comme ni mu ko waxee woon moom. magi Pastef yaa ngi wax ci biir daal dinay wax bu ko defee dañuy dugg ci biir donte ne magi Pastef yi nag ñi ngi wax ci biir dañuy daal di wéy li nga xam ne nag moom moo di suñu programme gis ngeen ko nii. ginnaaw moom nag Mbaye mu ndaw nekk itam ku ñu ràññee lool ci parti bi moo jug daal di dem ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba ngir ñu amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme ni ci Pastef moo tax ñu jàpp suñu militants yi di yóbbu ci kaso yi waaye nag loolu daf ñu war a may ñu gën a takku gën a farlu gën a xeex ba génn leen ci kaso yi waaw ak nu ñu ko mën a defee dégg naa ko président Ousmane ne fan yii ñëw dañoo bëgg ñu def ay manifestation pour ñu génn leen loolu nañ ko préparé te ñu def ko commune Sénégal bu nekk quartier bu nekk ñu def manifestation pour ñu génn suñu militants yi ce n'est pas normal ñu leen jàpp sàcc ñu fenn ñu dégg nga soppiwuñu xaalis jaay ñu drogue tout détourné wuñu xaalis bi ci Covid bi ñoom ñu bëgg seen réew lañu nañu leen bàyyi doomu réew mi lañu ay ndaw lañu dañuy xeex pour Sénégal jëm kanam dañuy xeex pour suñu àll réew mi jël suñu loxo loolu laa bëgg ñu xam ko kon nag nañu xam ne ah mais ñu ngi fii nag mais ñun mi suñu loxo ngi nii dara nekk suñu loxo yi ñu nga woon lay may nuyu an ku yor grenade lacrymogène kan moo ko yor ku yor gendarmerie ku yor police ku yor armée ku génne ci mbedd yi gendarmerie naan kaay leen ma rey leen loolu mooy kaay leen ma rey leen ñuy taxawal police oto gendarme yaa ngi ci mbedd bi oto bu def ndox mu tàng mi ngi ci mbedd bi police yaa ngi gàddu seen grenade lacrymogène naan bu ñëwee ma rey leen mais ñun duñu ñëw dañuy xam fu ñuy jaar ba xeex ak ñoom ba dindi li nga xam moom la daan leen dañ leen daan bu soob yàlla waaw. dégg mu baax waaw. alors ñu gis ñu daal di dàq par rapport ak meeting bi waroon am di ci tey si àljuma ji fukki fan si weer février kan taxawaay présentement tey fii si siège bi lan la doyen àllaka. waaye ñu am mbégte toog fii ci siège yu Pastef bu Touba di ci kontaan bu baax parce que dañoo jógee Ndakaaru pour ñëw masawu leen ba ngeen décidé ne da ngeen def meeting Mbàkke ba tey du ngeen nelaw guddi du ngeen nelaw bëccëg sonn ba nga xam ne ba mu yeggee ci préfet bi nga xam ne dafay nekkal Macky ne du am loolu coono boobu ngeen sonn moo tax ñu ne comme dañoo war a ñëw ci meeting bi duñu toog dañuy ñëw fii ànd ak yéen masawu leen ba jant bi soo ñoo ko dellu si la waxtaan ak yéen nag ci li des bëre bi dafay door rek bëre bi ñëwagul mais nañ ko préparé nañu comme ñi mbër yi préparé seen combat ñun nañu préparé suñu combat te ni ma ko waxee mooy ci sa kër ga nga dëkk ngay commencé ña nga fa nekkal quartier ba nga nekk commencé ña nga fa nekkal dëkk ba nga nekk département ba na ngeen ànd lonkaloo nekk benn muy xale yi di jigéen ñi di mag ñi di waa parti bi ce que je vais appeler intercoordination coordination parti bi coordination femmes yi coordination jeunes yi coordination mag ñi nañu def intercoordination diriger bataille bi su ko defee ñu am ndam. mais li may wax rek mooy ndaw yi ak góor ñëpp nañu organiser bu ñu nangu provocation waaw parce que léegi dañuy seet dañuy testé ba xam fu ñu toll loolu bu fekkee ne bëri dafa am nañ ko décider ñun nañ ko décider bu ñu kenn décider waxtu war a xeex bu ñu war kenn wax ne tey waxtu sangam dañu leen provoqué ba ngeen xeex déedéet na fekk ñu pare
préparé décider ne bés sangam place sangam waxtu sangam la ñuy xeex te boobu ñoo koy décider bu ñu ko kenn décidé kaay ma rey la nag ñoom ci lañ nekk parce que génn ci mbedd mi ay oto bu def ndox mu tàng oto police oto gendarme yore ay grenades lacrymogènes moo ñëwee ma rey leen nous avons les mains liées nous sommes pour la paix voilà non mais y a rien là-dedans amuñu grenade amuñu machine amuñu avion amuñu arme ñun suñu ngëm-ngëm la ñu am dañoo gëm projet bi dañoo gëm suñu réew gëm suñu askan bëgg suñu réew soppeeku tooñ ñu kenn nous ne sommes pas violents nous sommes des pacifiques tey dañoo wóolu suñu bopp lamb ji tey ci Sénégal ku ñu bëreel daan la kon nag bëgguñu lu yàq lamb ji bu fekkee ne ñime nañu nañ dem la en février 2004 ñu songoo ñu daan leen dara voilà non mais day may nuyu mais ma ne Serigne Touba bu fekkoon ne discours boobu la am li tey jii du imam du ko am dafa organiser dem yàlla baax na bëgg dëkk bi mu gane si àdduna mooy Mbacké foofu la commencé Massalikul Jinaan itinéraire pour le paradis de Mbacké au paradis aujourd'hui ma nga sa paradis mais bu fekkoon ne dafa toog si keppaaram rek naan bu ñu xeeb di def kon lii du ko am ñun tam dañoo xam ne Mbacké ak Touba ci Sénégal la ñu bokk Mbacké ak Touba ay nit ñoo fi nekk Mbacké ak Touba ay borom sëti Serigne Touba ak ñoo fi nekk Mbacké ak Touba fii la Serigne Touba tëdd fii la Cheikh Ibrahima Fall tëdd fii la ñu baax ñëpp tëdd loolu xam nañ ko mais ñooñu dañuy jàng ci ñoom parce que démb bi fi nekkee dañoo am fu ñu jaar ba tubaab yi respecté ñu te bés bu ma amee occasion defal leen conférence dana expliquer pourquoi ku ànd ak tubaab yi rek doo mën a téye Touba parce que dafa xóotaay boo xam ne Sëñ Touba pendant 33 ans dañ ko taxalee ay mbokkam ak yooyu Gabon Mauritanie Thiène Ndiarème dañ ko tax di ko téye 33 ans il a battu le record d'absence de liberté kooku nag mooy suñu cosaay kon nag ku wax ne Touba la fa am Touba mais bu ñu fàttalikoo Cheikh Ibrahima Fall fàttalikoo tedd ki muy Ahmadou Bamba di Xaadimu Rasuul ni mu bëree ak ni mu xee ak ni mu def yëpp ci tànk bi leen jaar kon nag ku ne fii war loolu moo fi am mais ñi dëkk Touba ñan lañu ñi dëkk Mbacké ñan lañu ay Sénégalais lañu ay africains lañu ay nit lañu des gens yoo xam ne kii nga xam ne moo samp dëkk bi yóbbu nañ ko pendant 7 ans génn ko réew ma def li xew léegi bàyyi naa transhumé defu ko te il a lutté jusqu'au bout jusqu'à son dernier souffle à Diourbel 33 ans durant ci moom moo ñuy inspiré ñun ci la ñuy inspiré wu kon nag nous ne sommes pas d'accord avec ce point de vue de Modou Kane. donc gars yi ci gàttal la waaw après voilà. waaye àllakan nag moom moo doon wax jógee foofee ci Ndakaaru ñëw nag di masawu comme ni mu ko waxee askanu Mbacké yi nga xam ne nag jamono ji ñooy dund lu metti lii fii ci diwaanu Mbacké mu nekk itam loo xam ne lenn ci askan wi ñu ngi koy mettitlu bu baax dañuy daal di génn rek ci biti xool li nga xam ne nag moom moo di ful bi ni muy demee ci bu ko defee mbokk yi dañuy ànd naa la gëstoo. gis ngeen ambiance bi comme patriote yi ni ñu ko waxee bu ko defee dañuy dugg rek wan leen li nga xam ne rek moom moo di ambiance bi comme ni ko gars yi waxee danañu amal seen meeting comme nañu ko daal di bëggee.
gis ngeen ko patriote yi ñoo yëngal noonu. boo kalaale dina la door Macky Sall barke maam Serap Fall billaahi wala taala boo laale Sonko dina la door billaahi wala taala del xool Macky del xool xëpp sa bët yi del xool fii Sonko ko moom fii Touba Mbacké la Sonko ko moom barke maam Serap Fall del xool Sonko barke maam Serap comme niñ ko waxee ñoom nag jamono ji takku nañ bu baax a baax ngir amal li nga xam ne nag moom moo di meeting bi xaaruñu kenn ku dul ki nga xam ne moom moo di le président. waa kay xoolal fi ñu toll nii tey nit ñi des nañ nit ñaa ngi ñëw jàppale ñi ñëwagun bëreegul tey waa Mbacké dinañ ñëw waa Louga dinañ ñëw waa Darou Mouhty dinañ ñëw waa Daara Jolof dinañ ñëw waa Mbacké dinañ ñëw waa Ndindi dinañ ñëw waa Daaru Xafo dinañ ñëw képp koo xam ne ñu ngi ci département bi rek incha allah dinañ ñëw tey la àjjuma kenn liggéeyul di leen wax ne tey da ngeen gis lu ngeen mësul gis lu ngeen mësul gis tey da ngeen ko gis tey da ngeen gis loo xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna bi tey da ngeen gis mbooloo mu bëri da ngeen gis xale yi da ngeen gis mag da ngeen gis jigéen da ngeen gis sëriñ da ngeen gis taalibe da ngeen gis ñoo xamante ni mësu leen a gis ndax dañoo bëgg Ousmane Sonko ñi leen sant di leen gërëm te seen liggéey rafet na wasalaamaaleykum wa rahmatullah comme nag ni mu ko waxee gis ngeen danañu yëngal comme ni ñu ko bëggee jamono ji patriote yi nag takku naan bu baax a baax gis nga leen ñu ngi naan soo ko laalee dina la dóor comme niñ koy faral di wayee saa su ne rek gis ngeen soo ko laalee dina la dóor soo ko laalee dina la dóor soo ko laalee dina la dóor gis ngeen jamono ji daal dinañu takku ba dëgër di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ngir rek mu wàcc fii ñu mën koo gunge ba mu yegg foofee nga xam ne nag moom moo di ca jumaa ja gis ngeen ko noonu bu jullee ba noppi day jubali fa nga xam ne nag moom moo di foofee ca boulevard bu Ndoyeen bu Mbacké jamono ji nag way takk deere ña nga fa bari fa lool wante patriote yi ñoom lijjantiwul loolu la ñu bëgg du leen lu dul amal li nga xam ne nag moom moo di seenu meeting comme nañu ko bëggee donte na sax préfet bi daal dinay fomp lu ni mel wante itam ñoom la ñu bëgg du leen lu dul amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting gis ngeen détermination bi nga xam ne nag daal dinañu koy gis ci patriote yi gis ngeen permanence bu Touba jamono ji daal dinay fees ndax di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ngir mu ñëw ñu mën koo dalal gis ngeen ko patriote yi takku nañu bu baax a baax a baax gis ngeen lii xam ngeen na nag lii yombul patriote yi takku nañu ba dëgër ngir bëgg amal li nga xam ne nag moom moo di seen gis ngeen ko noonu gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di patriote yi bëggul lu dul lenn lu dul amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting comme nañu ko bëggee donte ne sax préfet daal dinay fomp lu ni mel gis ngeen gars yi ñi ngi ñëw donte na le président Ousmane Sonko ñëwagul benn yoon gis ngeen ambiance bi nga xam ne nag moo daal di am fii jaww yi jamono ji ñu ngi yëngal fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Mbacké di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ngir ñu wéyalee li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey nekk na loo xam ne nag image yu rafet la donte na sax aaya nañ leen li nga xam ne moom moo di seen méga meeting ñoom bëggul lenn lu dul yëngal ba mu yëngu Ousmane Sonko bu ñëwee fii am li nga xam ne nag moom moo di jàmm kon nag mbokk yi dañuy wéy rek bàyyi leen ngeen di xool li nga xam ne moom moo di image yi comme ni nga koy amee fii ñëpp nag jàppoon nañ ne patriote yu bëri duñ ñëw ndax bi ñu waxee ne préfet bu Ndakaaru dafa daal di fomp li ñu mel wante itam ñoom la ñu bëgg du leen lu dul amal seen meeting comme nañu ko bëggee ak nañu ko daan defee nañ ko defee woon Kër Massar defee ko nu ko raw fii ci diwaanu Mbacké. waa ñi ngi am kontante ak mbégte di sant yàlla bu baax que ñun ñi nga xam ne ñoo organisé le meeting de Mbacké bu fi yemoon sax neex na ba pare di wax ñi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers du monde moo xam plateforme bu ñu ñuy seetaane ñi ngi invité ñëpp Mbacké ak Touba pour que compte rendu bi nga xam ne am nañ ko ak le président Sonko ñu remplir ko te alors que naka la ñuy remplir suñu contrat ak président Sonko mooy li ñu diggee ak moom mbindeef mënuñu koo teree def
nañu taxaw ñu résister dans les pays de démocratie bi nga xam ne moom lañ bëgg a jëmmal ci réew mi faaw ñu xam ne démocratie kenn du ko négocier démocratie dañ koy xeex démocratie dañ koy xeex Macky Sall ci démocratie la jote ci réew mi na delloo réew mi waa réew mi ci démocratie ñu ngi invité le président Sonko mi ngi ñëw mi ngi ci yoon bi jumaa ji lay jullee su paree def ay ziaram ñu ànd dem meeting ba dañuy meeting. voilà comme nag ni mu ko waxee jamono ji daal waaw ñu ngi lay fay waaw meeting moom dañ koy def incha allah. bon waaw meeting moom dañ koy def incha allah neex na xar incha allah dañ koy def ndax kat meeting bi Macky Sall mënta nekk Thiès di meeting ñun ñoo ñu tere fii ci Mbacké ñu meeting loolu mënta ne waaw Sénégal ñun ñoo ko bokk Sénégal amul kenn ku fi ëppale kenn Ousmane Sonko sénégalais comme ni Macky Sall nekkee sénégalais dañuy meeting nu mu neex nu mu gën a neex mbooloo ñëpp dañuy ñëw incha allah ñuy wax patriote yi fu ñuy mën a seetaan ci Sénégal na ñëpp ñëw fekk si meeting bi dañuy meeting Sénégal nag ku ma am nday lii gis na jihaad lañ ko jàpp jihaad lañ ko jàpp ku ci dee àjjana nga jëm incha allah ndax duñ nangu benn minorité bu ndaw ci Sénégal di nangu suñu alal di ko lekk ñun ñu taxaw di seetaan lii lañ ko jihaad nit bu dikkee sa kër bëgg laa sàcc sax yow dañ la boo prêter sa bopp boo ko rayee yow dara dañ la ci fekk bu la rayee yow àjjana nga jëm ndax da ngaa jihaad léegi nag jihaad lañ ko jàppee ñu ngi woo képp sénégalais bépp patriote képp kuy sénégalais di ndaw ak foo mën di jugee ak foo mën di bokk ñëwal ñu bokk projet bi gis nga projet bu sottee bépp sénégalais bëgg nañ koy si sa bopp Sénégal li ñu am ñaari pouvoir moo ci am dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ñii dañ doon nelaw ñii nag dañoo yeewu daane yéen nelaw gi ñu doon nelaw dafa jeex dañu séddoo alalu Sénégal ñeneen gi mën ta jeex ñu ne leen nelaw gi day ñun yeewu nañu alalu Sénégal dañ koy teg ci yoon 50-50 ñeen rek ne loolu mënugut a nekk ñeneen li nga xam ne ñu yeewu nañ loolu moo leen métti mais nag nañ gëm yàlla da xam ne nguuru yàlla rek moo dul jeex na ñun jeunesse bu Sénégal yeewu nañ ci réew mi nañ pare dañoo xam ne 50-50 moo fi am wala ñu rayante jaajëf teel ma Buzz 221 ak Rewmi TV 5M TV comme ni nga ko waxee damaa jàpp nii damay def nii comme ni ngeen ko gisee nii jamono ji patriote yi takku nañu ba dëgër ngir amal li nga xam ne moom moo di méga meeting bi comme nañu ko bëggi woon fii ci Espagne ñu gisee li nga xam ne rek Espagne méga meeting bi ginnaaw bi ko préfet fombee yéen ngeen taxaw ne da ngeen koy amal. waaw méga meeting moom xam nga ni ñu koy wax sax mënul ñàkk bañ a parce que gars yi ni ñu annulé meeting bi jaadul teguñu ko ci yoon teguñu ko fenn xam nga dañoo def lu leen neex rek mais patriotes yi xam nañ ne fii ñoom gisoo ni gars yi def volontaire dañoo volontaire ñëw man maa volontaire ñëw bu ñu ma jox 200-300 000 di ma jënd kenn mënu ma jënd yaa ngi dégg Sonko rek moom moo ko jar moom moo tax ma def déplacement taal sama oto ma ñëw ndax Sonko yaa ngi dégg xale yi dañ la war a jàppale xale yi dañu war a am liggéey yaa ngi dégg te lii fi nekk nii bu continuer yaa ngi dégg ay génération la ñu sacrifié te lii xale yi war nañ ci jug ñoom ñoo ko war a xeexal seen bopp buñu déglu ma sax buñu déglu ma demba nañ jëg lii xeexal ko seen bopp yaa ngi dégg buñ ko defut waxuma la ñii xale yi fi nekk mais seen i sëtaat dina dund jafe-jafe yi ñu dund tey comme ni ñu ko waxee moom nag mel na ne Dakar la daal di jógee ñëw fii ci Mbacké ngir fekkee li nga xam ne nag moom moo di makiwaale la fekkee li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi comme ni ñu ko bëggee la ñu koy defee gis ngeen ko noonu léegi bu ko defee dañuy daal di wéy rek di leen wan li nga xam ne nag moom moo di foule bi fi am gis ngeen patriotes yi takku nañu ba dëgër taxaw fii ci permanence bu Mbacké di xaar ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko di seenub leader ñu fas yéene nag mu nekk li nga xam ne nag moom moo di président Sénégal 2024. gis ngeen jamono ji comme nag gis ngeen ko. ca patriote yi jamono ji ñi ngi yëngal bu baax a baax di xaar ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko mel na nag jamono ji décidé nan lenn mënut a tax ba ñu bàyyi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bëgg nañoo amal li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting comme nañu ko publié woon lenn ci askanu Sénégal jot a jot li nga xam ne nag moom moo di xibaar boobu wante itam préfet daal dinay wax ne
day annulé li nga xam ne nag moom moo di méga meeting bi waaye patriotes yi ñoom la ñu bëgg du leen dul amal li nga xam ne nag moom moo di seen méga meeting comme nañu ko bëggee gis ngeen patriotes yi ci tëli bi lañu taxaw di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko kon nag gis ngeen ko li nga xam ne gis ngeen ko comme ni ñu ko doon waxee ñu jugee seen mbàkk boobu nga xam ne nag jamono ji kii di président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ñoom nag ci la ñu nekk téye ko ba tey ngir amal li nga xam ne moom moo di xaar ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko mu ñëw ñu mën koo gunge ba mu daal di dem fa nga xam ne nag fa la daal di bëgg gis ngeen patriotes yi jamono ji ni ñu taxawee fi nga xam ne nag moom moo di ci télé bi ngir bëgg amal li nga xam ne moom moo di seen méga meeting leen ko tere amal du leen lu dul kii nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko rek la ñu xaar ngir ñu mën koo gunge yóbbu ko fa nga xam ne nag moom moo di yóbbu ko ok gis ngeen ko noonu patriotes yi ñoom nag ñi ngi wëyal bu baax a baax seenu bàkk comme nañu ko doon defee bu Touba député de peuple sonn nañu lépp dafa yokk ceeb dafa seer dawlin dafa seer Sénégal kenn lekkatu fi ceeb bu am suul ndax netatu sax dañ koo yokk ñun bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale Ousmane moo ñu tee nelaw bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale Ousmane moo ñu tee nelaw bu ñu nelawee Sonko nakawe Ousmane moo ñu tee nelaw bu ñu nelawee Sonko Ousmane moo ñu tee nelaw ñun bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale Ousmane moo ñu tee nelaw bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale Ousmane moo ñu tee nelaw bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale Sonko dafa dem pale bu ñu nelawee Sonko dafa dem pale ñun bu ñu nelawee waa ji dafa jóg pale am loolu gis ngeen ko noonu gis ngeen ko ajo partagé leen live bi waaye itam tey li nga xam ne nag moom moo di cloche de notification bi partagé leen live bi te abonné waaye itam activé li nga xam ne moom moo di cloche de notification bi perte la man fi ma commencé laay aju dama ko kii xool naa mais jàllul
jërë ngeen jëf kon. ndaw war a mën a taxaw sunum réew yaa ngi di jël fii gaal di dem fu ne ñii di dee ci géej gi état taxawul mu wax ci ñi nga xam boo déposé woon tey visa donc dañ fi ambassade yi dañ lay rejeté faaw nga am benn fond wala am fond mu tax ñun mën laa nangu sa visa kon ñun dina mos a sonn boo yëkkatee 7000 francs wala 8000 francs jox ko sa soxna loolu toggal añ bu baax wutuma laa reer ndax jamono ju tar ndugg mi loolu laal mu cher essence cher gasoil cher lépp cher yaa ngi dégg ba pare kenn moo ñu ko teg muy état te ñun loolu dañu ko mënut a dund ñun ay ndaw lañ toll suñu diggu doole di jàng xam-xam nag jàng métier yaa ngi dégg ah dund ay n'importe quel gi ay nit ñu fidèle la ñu gëm suñu bopp lan ñun nag amuñu kenn koo xamante ni moom la ñu gëm ku dul Sonko moo war a ju taxaw ci naaj wi di ko xaar ñun moom la ñuy jàppale incha allahu rabbi di ñaan yàlla sama borom def ci jàmm ak salaam yàlla dugal ko ci biir palais bi incha allahu rabbi ñu ànd ko ak moom jaajëf ñu ngi lay gërëm bu baax a baax jaajëf jërë ngeen jëf internet yi kon ñu dagg live bi tuuti ñëwaat plus fort parce que suñu batterie dafa commencé di wàcc actuellement dañuy dagg live bi rek pour le moment mais ñi ngi revenir plus fort bu ko defee reprendre li nga xam ne moom moo di direct bi fii ci Touba jërë ngeen jëf mbokku Buzz 221 jox leen dig daje léegi le temps que président Ousmane Sonko di yegg si fi nga xam ne moom moo di Mbacké jërë ngeen jëf.